preuve. lay la preuve bu leen noonu la jot dama la ko wax nag. li tax mu reculer ne waa député Benno yi woote leen xam na ci dara y a pas mieux informé que le président de la République. parce que même li nga wax sànq ni defoon na problème mooy dañoo gis keroog wala boog démb sax fan yëpp assemblée nationale député APR yi sax ñoom bu ñu ñëwee ak député PDS mën na ni même kàddu gi. ñoom ñëpp ci rapport bi leen ñu ci bëri moo taxoon. liñ doon wax mooy non lii am na leen lu nekk ci ginnaaw. xam nga ñu bëri wax nañu loolu mais bu dee ñoom xam nañ li xew gis nañ dëgg gi mais ñooy langoo du question bu dañuy jàppale PDS comme ça wala dañuy ànd ak waa Benno comme ça non dafa am lu ñu teg ci table assemblée nationale lu PDS teg table assemblée nationale député yi xam ne lii dëgg la te loolu yëpp Macky Sall ignoré du ko léegi xam na ko. waaw mooy président li muy yëg li muy xam ñun xamu na ko yow xamoo ko. si. kër gi de renseignement yi nekk fekk xam na moom xam na li xew léegi. en même temps it doon nañ gis conseil constitutionnel ndax ñoom bokk na ci ñeen joxal baaraamu tuuma gisoon nañ benn communiqué ñoom ñu wax ni dañuy porter plainte benn parti loolu tamit fan la ci tollu ñoom. ba xam jot ngeen. yow mos ngaa gis sàcc bu ñu yóbbu au banc des accusés mu taxaw na way man sàcc la mos nga gis day weddi ba keroog muy daal. mais ñoom dañoo woon dañuy joxe convocation ñu dem ci yoon parce que. ma ne yow ñoom seen kii boobu. jotagul bàyyi enquête parlementaire bi génne preuve yi ñoo ñuy porter plainte da leen di tegal lu ne fàng ni nit yor nañ preuve yu ne fàng. kon daal yéen jàpp ngeen ne combat bi moom li ngeen di mën a nii gagné ngeen ko parce que tâtonné wu leen ci li ngeen def. déedéet PDS du tâtonné PDS lu mu dugg rek day leer parce que du weesu noonu tâton dootuñu tâtonné dootuñu ñor. mais tamit est-ce que.